salaamaaleykum mbokk NGT TV yi nga xam yéen ñi suivre ñu ngi taamal dafay chaque jour te ñu nekk ci actualité muy safar gi muy wàccaayu màggal Touba gi ku gis heure bi xam ni ñëpp a ngi ci safar gi tey ñu ñëw fii safar gi ci mouvement taxaw sama gox parce que ban ko day def yàgg na ci miski leen commencé woon ba ci wàccam kaame ba tey ñu yegg si togg ay mbana yu bëri ba togg benn mbana ba dañuy yegg si togg ay mbana yu bëri ñu nekk ak suñu grand ki nga xam mooy Codé ñu koy dalal di ko laaj ci safar gi nu muy def Codé ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. fii ñu ngi leen di dalal di dem am kontaan ci teewaay bi ngeen teew fii ci bés bu sell bu mag bi wax dëgg fa yàlla lii ban ko tàmbalee def ak léegi ñu ngi ci 5e édition biñ koy door a tàmbali nag mooy ci mbiskit nañ ko tàmbalee woon ñuy dem ba ci ginaar ba mu egsi fii mu egsi tey ñu 5e édition bi ndax ñun koy laytaaye mooy xam ngeen ne sëñ bi moom njàngam alxuraan moo nekkoon lépp ci njàngam alxuraan dañ koy tàmbalee bu ñu xëyee suba teel bi bu ñu jàngee alxuraan ba pare ci la ñuy door a defar ndekki yi ci la ñuy door a ndekki bu ñu paree door a jublu ci añ bi wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yi yëpp ndax sëñ bi moom nee na moom ay mbiram amul tànki ginnaaw tànki kanam la am lépp looy def te muy dëgg ci yow moom ci kanam rek la jëm ndax wax dëgg fa yàlla góor yàlla yi nga xamante ni ñoo bokk ci ñoo ngënk safar gi ñoom dañu teg fi li sëñ bi waxoon ak cant nga sama bés bi bu ñëwee de yéen ñëpp na ngeen ñëw sant la ma ko yàlla ndax moom liggéey bi mu liggéey moom dafa lot ci moom kese pour mu sant yàlla moo tax mu woote ñëpp moo tax bu le 18 safar bu teroo taalibi yi yëpp képp koo xam ne gii taalibi nga rek ndax booy xool sax fi mu toll nii nekkul murid rek mooy sant fi mu toll nii ñëpp bëgg sëñ bi fi mu toll nii bu 18 safar teroo ñëpp ñooy indi seen ñaar dërëm ak seen dërëm ñu dajale ko ba mu egg fii mu egg tey moom moo waral lii lépp tey mbooloo mi ngi gis fi ñun ñu daje fi yëpp loolu moo ko waral te li ñuy def nii nag dañ koo xeeb bu baax a baax te bëgg na fas leen yéene mu dem a dem ba kawe suñu jot loolu ñuy ñaan bu baax a baax a baax. ba daje benn policier ñëw fi muy Ahmed Dramé bàyyi ay yitteem yëpp ñëw fii mën na nekk gan te nekkul gan ñëw dafa toog di bi mu añee pare muy séddale café gi di xel ci boisson yi di def lépp loo xam ne ñu gars yi ñu koy def jàpp liggéey bu baax a baax muy Ahmed Dramé nekk doom yi nga xam mooy Aïda Ndiongue muy c'est la première fois nag mu ñëw ci safar gi mais ñu ngi koy doog a wax Ahmed Dramé noo gisee taxawaayam fii. waaw xam nga taalibe moom fu mu dem day wane boppam taalibe moom du nëbbu taalibe moom fu mu dem rek fu ne dem moom day wane boppam parce que yoon wi moo mel noonu ndax boo xoolee maam Cheikh Rahane Fall bi muy dem ci kër Sëñ Tuubaa yaakaar naa fekkoon na fa ay taalibe mais bi mu defee ne moom bi mu demee dëggal jubal leeral la ñëpp topp ci ginnaawam tey boo xoolee taalibe Sëñ Tuubaa tey bi gën a siiw tey mooy maam Cheikh Rahane Fall kon ci ñoom lañuy roy rek koo gis tey mu nekk taalibe Sëñ Tuubaa saa bu demee bërëb moom bu fekkee taalibe Sëñ Tuubaa dafa ne surtout ñu liggéey Sëñ Tuubaa su demee moom il faut day wane boppam yoon wi moo mel noonu parce que Sëñ Tuubaa moo waxoon antal karim anal xadimu dëran udun fii ko sanaay ndax Sëñ Tuubaa kat dafa toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo taxoon mu ne ko antal karimu maa nekk ki lay liggéeyal mu ne ko dëran mu ne ko moom ngirug dundam da koy liggéeyal bu ngirug dundam Sëñ Tuubaa boo xoolee alxuraan ak yonent bi la defoon dan moo tax bi ko tubaab bi sonalee jël ko façon métatal bu ne ñu métal ko bés bi tey fay na ko tey bés bi tey mooy bésam mbégte waaw mooy mbégte mi moo tax sëñ Saliou itam képp kuy cant ci sëñ Saliou ko koy royee ndax sëñ Saliou moo waral lii lépp waaw moo waral cant gi waaw ñoo ngi lay sant bu baax di leen wax ne jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jaraw la ko maam Cheikh Rahane Fall mbir mi nag tawfeex bi mu tawfeex moo di ay ndaw yu nekk ci gox yëgg ne dañoo war a defal Serigne Touba tax ñu sos leen sos giñ ko sos nag biñ koy commencé dañ doon jéem ba léegi mën a guñ ndax bu ñu mënee ay nag lañ fiy teg ak i gëléem di rëy di togg ay mbanaay ay tonni ceeb di ko togg loolu la ñu ci nam kon mën a guñu dañuy jéem commencement bi nag dañ maanaam dongo buy commencé du xeeb li muy def xeeb gi moo di nang ko def ci xol bu set guy xel mu rafet te bañ cee séentu dara bañ cee wut àdduna bañ cee wut lenn loo xamante ne dina jëm ci àdduna lépp na doon ne tawfeex ndax boo xoolee commencement bi ñu ngi ko commencé ci café ba mu yàgg ñuy jënd ay beñeeke mburu yooyu ñoo ngi tuub ci kaddu yi xol bee set te xamul lu mu war a wax rek
waaye nag sant nañ bu baax a baax. mbokk yi ki nga xam ni ki yoon nekkal ni muy daam safar gi bi ñu njëkkee jël ay ginaar di ko jënd ji ci moto daam mi ni ko jëndee muy BFR 250 bi yàlla na ko yàlla ba def ko li nga xam mooy oto parce que daam dafa nekk koo xam ne ku sonn ci safar gi la ndax jël moto abal ñu ko ñu dem ba pour jënd ci ginaar loolu yombul daam ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Atoura ñu ngi ziar bu baax a baax di rafetlu jotaay bi macha allah dafa mel ne yëfi sëñ Bamba moom ñun ñëpp dañ cee war a def lu ñu mën suñ képp laay kattan waaw ndax ñun moom wax dëgg yàlla ndigal rek la ñuy jëfe waaw bàyyi tere waaw man nag moom wax dëgg yàlla taalibe Seex laa da waaye dama ko bàyyi ak murid du ma leen ko bàyyee dama bokk si ñaar yëpp wóor na yàlla. kon da ngaa bokk ni taalibe Seex yoon ne sëñ Tuubaa kenn murid dong moomuñu ko. moom kese moomuñu ko murid kese moomuñu sëñ Bamba man dama bokk si ñaar yëpp bu màggal gi commencé dama ciy saf sap billaay wallaay safar première safar ba 18 safar yi dama ciy saf sap waaw ndax sëñ bi moom dafa wax ne lii moom lii di nag gileem ba ginaar lu waay am naka ci sant ñu santale ko ci quoi kon ñun dañ ci def suñu képp laay kattan amaguñ nag mais ñu ngi ñaan yàlla li ci kanam rawati ba incha allah rabbil alamin suñu doole danañ ci gën a def ba fuñ mën a yam ñu yam fa waaw bu soobee yàlla incha allah. ñu ngi toog ak Boy Diop champion bu mag Boy Diop ñu ngi lay nuyu. ñoo leen di fay waa NG TV waaw. waaw ñu ngi lay bëgg bu baax a baax tey gars yi comme ni ñu koy defee chaque année ren nekk 5e édition ñu organiser li nga xam ne moo di safar gi ni amal fii si koñ bi noo ko gisee. waaw safar gi moom di ko rafetlu rek ndaxte xam nga loo xam ne ci miskit la ko gars yi commencé woon dem ba yàgg di wàcce kaamil ba yàgg ñu togg benn mbana ba yàgg ñu baas xam loolu liggéey Serigne Touba amul dellu ginnaaw loo ci gisee tànk kanam la am waaw. kon daal yokkute am na ci bu baax a baax. yokkute ndax gis nañ ne ren da ngeen def añ ak reer aussi tamit. am nañ ndékki tamit ren moom gars yi def nañ añ reer ndékki xam nga waaw. mais daal loo ci mën a xam café geeg ataaya jeeg was jeeg daal yooyu yëpp yemb na ma ak boisson bi yëpp. mu mel ne tey kenn desul 100% Boy Diop ambition bi ñëpp a ngi si biir. waaw ambition bi 100% Boy Diop xam nga ñoom ciw nag boo yëpp ñëw nañ xam nga soutenir safar gi. mais añ yi moom doy na waa bitig bi añ nañ. waaw waa bitig bi añ nañ ñoom buñ añul dañuy kaas. ñëpp añ nañ ko. añ nañ naan nañ boisson ñëpp waaw. kon daal kon tey moom macha allah. lu ma géroon moom mooy wàllum café gi. waaw mais wàllu daa mel ni mbana gi des na ba léegi de. waaw mbana gi des na gaa yaa ngi naan. ku jaar rek ñu xeel leen la waaw loolu laa diggee ak ñoom. man daal maag ñoom Demba seer nañ café gi ak ñoom Papa Kan ak sëñ Mansour. kon gërëm nañ la Boy Diop. waaw maa leen delloo gërëm. jaajëf. NCTV ko loolu moo nekk li nga xam mooy safar gi tey nag gisuñu fa li ñu xam ni waa Ndar Fall lañ génn tey di ñaan sëñ Abdoulaye Fall Ndar yàlla yokk ay leeram di ñaan xalifam bi sëñ Cheikh Bintou Fall yàlla yàggal ko lool daa nag weer ba liggéey bi nga xam moom la ko sëñ Abdoulaye Fall bàyyi mën koo ànd ak yarakam ñoom sëñ Cheikh Bintou Fall ñoom di leen sëñ Laat sëñ Jili Kiné ñu ngeen nuyu yéen ba ñi képp koo xam ne taalibe Ndar Fall nga ñu ngeen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaan jàmm di leen ñaan màggalu jàmm incha allah taala tey di yéen leen ci safar gi ci wàccaay màggal gi 18 safar gi di nuyu bépp taalibe boo xam taalibe Ndar Fall ngeen nuyu ñu sant